asalaamaaleykum mbokk yi kontaan nañ lool sant nañ kontaan nañ sant nañ yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bég nañ de bu doole ñu jël de waaye sant nañ de lool li leen di may tey nag mooy ñetti innaa anzalnaahu ak salaamun qawlan min rabbil aalamiin 7 fois muy 10 dañ koy aari kër bu ne bay waaj a tëdd taxaw si digg kër nga jàng ko ñaan yàlla musal julli yëpp si kàttanu yàlla ba kër nga yeewu suba gi jàmm am si kër gi ñi layoo nag al mursalaat mooy gañ a procès suratul mursalaat mooy gañ a procès ñi xëccoo gën bàyyi xel si wa naj mi yàlla na yàlla dolli sutura ak wér si réew mi jërëjëf